xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek xibaar yi la ca gën a fees nag kii nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne nekk itam journaliste bu ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moom nag daal dina yëkkati ay kàddu di wax jafe-jafe yi nga xam ne nag njiitu réew ma woon di président Macky Sall mi ngi koy dund ci ñàkk sécurité bi nga xam ne nag mi ngi koy dund ca fa mu nekk waaye itam la mu xam ne du leen lu sécurité bi nga xam ne moo nekkoon ci moom état bu Sénégal ak nit ña nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca ki nga xam ne moom moo di Macky Sall lépp état bu Sénégal daal dina koy nangu waaye itam moom lam ca toftal du leen lu dul dañu jàppale ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall donte na sax am na lu mu def ci réew mi lu mu bon waaye itam ñëpp jàpp ne kàddu yooyu ba mu koy yëkkatee nag du leen lu dul daf doon tontu ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw kàddu ya nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati woon na ko foofee ca Takku Sow di wax ni ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne président Macky Sall doon na ko woo ba koy daggalay saaga loolee nag ñu jàpp ne nag kàddu yi nga xam ne nag Madiambal Diagne yëkkati na ko ki nga xam ne moom moo di Macky Sall daf koo def ngir wane ne benn jafe-jafe ñi ngi daal di dund ci jàmm loolee nag la ñu jàpp ne moo waral kàddu yi ki nga xam ne moo di Madiambal